mbokki Sénégal mbokki Jolof attention mbokki mani kenn dootul jooy sono ci daara ak li ko wóor mbokki seen sono jolof seen doom demoon fi nga xam ni mooy ca Ndakaar root andil leen sono yu mucc ayib yoo xam ni machallah muy une sono complète haut de gamme avec un son inégalable et une solidité exceptionnelle qualité sonore mani Moma Daniel avec une finition exceptionnelle ndaw sono bu neex ndaw sono boo xam ni machallah mbokk yi yéen ñi nga xam ni yéen a am ay cérémonie religieuse lu ci mel ne ay gàmm ay conférence cérémonie bu leen jaaxal ay séminaire ay réunion concert tout événement ci wàllu meeting Fosco mane son et lumière garantie muy sono boo xam ni machallah ma nga fa nga xam ni mooy ca Ngéwël jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi ñu lay jox 77 299 66 53 wala 78 852 35 68 wala 71 047 62 20 mbokki lépp loo xam ne soxla nga ko ci wàllu sonorisation machallah ca son bala ca sono bala vrai sono au vrai sens du terme laa la wax mani du sono yi caaxaande enceinte amplificateur ay caisse de base waaye ay mélangeur ay micro yu saf machallah câblage bu mucc ay boo xam ne traitement acoustique yu puissant yoo xam ne ëpp na 1000 watts di dem ndaw sono bu baax ndaw sono bu mucc ay sono bii la ñuy waxtaane ci Jolof ak li ko wër mani doomi Jolof bu leen jooyee ci sono de lépp loo xam ne soxlañ ko ci sonorisation am na fi mani jokkaloog ñoom ca Ngéwël ci 78 852 35 68 wala 71 047 62 20 wala 77 299 66 53 jàppal numéro yi de mani sono bu mucc ay boo xam ne événement boo mën a am mën nañ la sonoriser machallah jaratul dem fenn ci Dakar ci Touba Louga mani desel fii ci daara nga am sono boo xam ne au vrai sens du terme mani sono pur boo xam ne dépassé na puissance ay 1000 watts di dem mi ngi ci daara ak li ko wër mani daara Jolof mani sonorisation machallah léegi bu leen ci ñee kenn am ngeen seen sonorisation